ju internetu Trace 221 live SN Setsima TV donc am nañu plaisir bu baax ñu ngi waat kër Mame Ndiaye Savon dañ ci fekk un gars boo xam ne moom digganteem ak Mame Ndiaye Savon lu yàgg la muy Lama Ndiaye il fait partie des artistes yi nga xam ne lu wax sax bongo man parce que moom nekkatul ci art boobu noonu moom artiste la parce que fi ñoom waari di presté moom fa lay presté donc ñu fekk ko ci màggalu Serigne Touba gi mu déplacé wu sañse ñëw seet ci jigéenam baalu si ko àq donc Lama maa ngi lay siyaar bàyyi la nga nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaat jublu rek ci wax la lan moo tax nga déplacé wu taal sa oto ñëw si kër Mame Ndiaye Savon. waaw asalaamaaleykum maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bu tedd bi di ñaanal sama ñaari waajur yu jiitu ji barsak ñokkun fa fekk ak ku leen fa yàq yàlla suñu borom ak suufu Touba oyof seen kaw ci bàkk Seydina Muhammad di wax Diagne maa ngi lay nuyu di nuyu waa télé bi ak site internet yi ma fekk yëpp di am contentement nag nga dégg ma say micro ma wax ci surtout fii ñu fekk ak bis bu tedd bi mu ñu fekk nga xam ni borom dañu kaay leen santamal yàlla yàlla dogal nag ma nit na am fi dal sama mag di sëy waaw moom mag Touba lay sëy waaw fi lay sëy waaw fi lay sëy waaw fi laa màggalee ci moom def li ma war a def yëpp nag ma ni bala maa delluwaat ca ñibbi naa jaar fii si maam. waaw mu mel ni Lama Ndiaye ñi nekk ci Touba yëpp doon ay célébrité am piqueur ñëpp séq nga ak ñoom jàmm ak teraanga tey nga njëkk a def sa convoi ànd ak sa gars yi ne kër maam laay njëkkee lu tax nga def loolu. waaw parce que maam yàlla dafa dogal ñu xamante muy nit ku gore di gaynde Ndiaye yàlla dogal ni du ma wax ak kenn loo xam ne gisuma ko ci moom wala jiwuma ko mooy jëf. du tolloo ak wax mën naa ne waaye du wax bare te jëf bariwut loolay danger man damaa jàpp ni jëf ak wax du ñu àndi mën nañu ànd waaw léegi nag moom loolu foofu la leen rawee yàlla dogal nag mu nit ku baax mu bëgg ma te yàlla rek tax ñu yàgg kon nag du ma ñëwee fii kenn du ñu tax damaa fettali kóllëre goo xam ne sax la ndax bokk na ci ñi ma ko njëkk a gëm Dakar bokk na njëkk a samp seen live xaaruñu ku leen xas xaaru ci leen ku ko mere. bi mu njëkk a tudd sa tur sax xamul sa tur dana ko noonu di bongo maan bi dëkk Thiès. kon ngay xam ne rek loolu mu def noonu bëggeel gu yàgg la sama diggante ak moom kon nag loolu rek lañ koy fay te man ak moom à vie la. macha allah à vie la. alors màggal gi nag ñëpp xam nañ ni sëñ bi da ca joxe ndugal mooy ñu wormaal dëkk bi te sàmmoo ak li nga xam ne moom moo di cislaayu màggal bi nga ñëwee ci kër gi gis nga ni maam mi ngi sàmmoo ndigal loolu noonu xam naa sa xol sedd na ci parce que bu ko sàmmoolu woon di nga am loolu naqar yi nga gis ci réseau yi ñuy wax sa jigéen naan moo def nii ak ndigal léegi lu mel noonu tey ji bi nga ñëwee kër gi nga gis ni alxuraan moo fi am berne li sëñ bi santaane ci màggal gi lan nga ci am loo ciy def waaw mais dafa xam ne fii ku fi yàqoo foo mën a dem duñ la defar waaw loolu rek la xam def na ci kenn kàttanam bi ma ñëwee fii ci kër gi li ñu gis moom wax dëgg yàlla ñemeloo nañu parce que ñun Sëñ Tuubaa ku mën a doon doo ko wegee ñu weg la kon nag sant nañ yàlla bi ñu ñëwee fekk mu weg Sëñ Tuubaa waaw mu jaar na ci jëkkëram ji fu nag fu moom moo tax ma gëm maam gëm ma fu moo ma forcé maam lu bëree bëri sama diggante ak moom dañ koy waxtaanee ne bu ma daraam bak sëñ Fallou Mbacke ak Pape Saba bi nga xam ni moom yàlla dañoo boole man ak moom muy papay Mame Ndiaye moom bëggul dara lu ñaaw lu rafet rek la bëgg foo ko fekk day ñaw du ma ko fekki fii tamit yoon la ñu nuyu ko bu baax a baax te xam nit ku baax a baax la waaw loolu nag lii mu def nii loolu la ñoom ñëpp def ku si nekk looy def nga ko Ndakaaru doo ñëwee fii sellal ko ba mu sell ñoom ñëpp doo limee da ngay juum ñoom célébrité yëpp baax ñoom ñëpp ay jigéen lañu ay jàmbaar lañ ñu ngi liggéey lu ci waay def ci màggal Sëñ Touba gi ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba yal na ko Sëñ Touba delloo waaw. yow de artiste nga waaye solukat nga sañsekat nga màggal gi coow lu bari na ci sañse yi de la ma ko dàqale. waaw. nee na bu ma ay non ñëpp a di rafetal am nga droit ni kii moo dàqale. wallaay ñun sante Sëñ Touba neex na. ñun sante Sëñ Touba maam moo gañee gum nii pour l'instant. ñun sante Sëñ Touba neex na ñëpp a ngi koy sant. non da ngay bañ ko rek na. wallaay ñun sante Sëñ Touba neex na xam nga lii teraanga la rek teraangay àdduna la nekk ci xol yi nekk ci xef yee ko gën foofu te lii ñuy def nii daa taaral bis bi. monde entier ñi ngi waxtaane bis Sëñ Touba bi. Sëñ Touba nuñ ko santee neex na. waaw. ku ci sa xol influenceurs yi célébrités yi sol seen yu rafet. waaye ku ci sa xol naqari rek. da ngaa xamut. waaye Sëñ Touba noo ko santee baax na. moom
lim ñu woon nag sa waay kaay leen santale ma yàlla lu ko daak waaw ñoom ñëpp ñu ngi koy sant waaw ku sañsee ku sañsewut ku ko mën ak ku ko mënul yëpp yàlla nga dem ba mën ko ku ko mën def ko kon d'accord nga sax ñu concurrence ci sañse bu rafet ci non non jaaj yow yaa ko wax déedéet yaa ko wax war yooyu la ma njaay yaa ne yow ñoom nañ concurrence yooyu xaw ma si dara wax dëgg yàlla Mame Ndiaye ak mama ak ñoom tuutoo ak ñu ko dàqale jaaj war yooyu xaw ma si dara parce que góor yàlla la presque taxi ay taalibe lañu yooyu jigéen ñi ñoo nga koy laaj mais maam moo dàqale lañ wax yow mais jigéen ñi nga koy yaa ngi ci réseau yi di seetaan xam nga bu dàqale yàlla xam na ni bi màggal gi daroo ba léegi xaw a dëkk bi fi mu toll nag topp sama kaw waaw teraanga ji fa jëm te yàlla damaa dogale noo xam ni sama soxla du ma ko disquer kon loolu laa nekkoon moo tax boobu léegi xaw ma woon li xew barke Serigne Touba yaa ngi def tournée boo jógee fii xam naa yaa ngi dem sa jigéen tuuti asu xam nga jaar ci ñoom mama looy préparé ni actuellement boo pare ci waaw ñoom ñëpp samay nitu baax samay nitu bopp lañ kii nag ma ñëwee ci moom guy gu taar gi la sama diggante ak moom ñu fekk fi ñoo xam ni Jibi Gise bi ñu fi fekk nii mu Pendo Gise waaw Pendo bokk na ci ñi nga xam ne dañoo téye samay mbagg Jibi Gise tamit di artiste bu mag di ndaanaan bu ku ñàkki ñaan muy def Pendo Gise nag international la waaw ñoom seen xeet damay ñaan si yàlla suñu borom suturaal leen waaw ñi nga tudd nag ay brave dame lañ doo tuddee Adja lu xam sama diggante ak moom Adja téye na màggal gi de waaw moom Adja téye na màggal gi de benn bis la am wax dëgg yàlla muy sëñ Tuubaa xaw ma kan mooy jël ndaare mais moom Adja moom du jël ndaare ñoom ñëpp pee lañ Adja téye na màggal gi de jaaj naar la ma njaay sànq nee nga ma Adja téye na màggal gi yaa ma ko wax barke sëñ Tuubaa wax wala jaaj Adja ngi màggal jaaj ba damaa ragal sa réseau yi yow yaa tax ma ragal réseau yi ak vidéo live SN waaw ñoom mais kontaan nañ màggal gi nice noo ko gisee neex na macha allah waaye yow fekkee war a jàmbat waaw dëgg la de waaw fekkee war a jàmbat li nit di war a sante yàlla bari na mooy lii rek patoo làggi woo ñëw jot nga ñëw ñibbi si jot yàlla na ñibbi si jàmm loolu rek ñiy jàmbat coono gi nag màggal moom nga ñëw amul coono est-ce que màggal la am na coono parce que xare Badar la sëñ Tuubaa li mu woote nii du ay kii kaa leen sant ma yàlla mooy ci bi muy dem yàlla di ko teg nattu yi waxul victoire bi de moom bi muy tegu ci nattu yi la yàlla sëñ Tuubaa ba kon soog yi ñuy dégg yëpp ak ñi si faatu ñëpp yàlla na leen yàlla xaara jëna waaye xare Badar la ku ci faatu rek sa yaram araamal na safara waaw tàngaay bi ci nekk tamit ku ci dugg rek suñu borom dina la ko topp ndox mu sedd guy ñu ngi ñaanal ñoom ñëpp wërsëgu yàlla yaatu na jaay barke borom Tuubaa wërsëgu yàlla xanaa xamoo ku soxor xamoo yàlla nga ni barke sëñ Fallou Mbacke kon nit bu soxoroo rek xamul yàlla waaye yow ku soxor xamoo yàlla mooy kan ak teraanga bi yàlla am li mu yor du xaaj du jeex mu koy mayee nu ko neexee soo tukkee nga dem bi ma demee Canada maa tudd yàlla ñoo xam ne dañ naan leen ay juif lañu cité milliardaire lañ leen tuddee ñoom ñëpp ay milliardaire lañ te ñëpp ay juif lañu juif ku mu gëm kenn yàlla may ko teraanga ju toll joo xam doo fa gis suuf si ndax teraanga ju bari waaw kooku defal leen loolu ñun jullitu yàlla yi xeetu Seydina Muhammad yi waaw suñu laabalee suñu yaram du ñu am Jibi Gise war naa mën a am teraanga nga yéene ko rek nga yéene ko ba pare Sénégal da naan yàlla mënul maye bii da ilaha illallah feeñ na ci borom màggal gii rek sëñ Tuubaa may yiñ ko may yëpp ñu bëri di nga di ngay dégg yëpp nangu luñ may gi ko yàlla may Sénégal moo amul culture nangu may waaw sëñ bi may gi yàlla loolu nag moo ñu xaw a tardé tuuti xeexante ñaanante kii lan moo tax muy avancé lu tax mu def lii lu tax mu mën lii te mënuma ko lan moo tax lii lan moo tax laa man esprit boobu nekk si nit ñi sa dama jaaxal dañuy ñaan rek yàlla suñu borom bi dara tawul yàlla na raxas xol yi ñu bàyyi xeexante bi ñu bàyyi liggéeyante bi nañ bàyyi waxante lu ñaaw li amul sens macha allah waaw kontaan nañu waaw dañoo gis ci yoonu Touba bi moom la ma mu wàcc otoom xam naa ne embouteillage ko téewoon en tant que artiste bu ko neexoon mu des ci otoom ndax am na clim mu wàcc otoom di naan café nit ñi di ko fa fekk di photo ak moom simplicité boobu nga dund ko en tant que artiste waaw non dafa tombeek yàlla suñu borom dogal ñu mën di dajeek benn soog rek tamit mënuñu wàcc gis dajeeg loolu te duñ taxaw topp luñ ci mën te yàlla suñu borom rek tax ndax mënoon nañoo dal te xamuñu ba xam ñun dinañ yegg suñu borom la leer xoolal li ngay fóot rek waaye bul xam ki la koy weer kon nag loolu du amee wax dëgg yàlla di ñu demee si jumaa ji damaa dugg ci jumaa ji ñaari la ma njaay wéeroo rek mu wuti max takk ndax dañoo jàpp ni benn star moo am muy Sëñ Tuubaa waaw kalam fële lu ñu mën siyaare li ñuy siyaare ñaan suñu borom mu ñu màggal ko ci jàmm parce que yii nii ay
ay lama amul benn sens waaw ñun yàlla may teraanga rek jaañ yàlla nga am jàmm yàlla nañ dund ba ñu leen di fekk seen i étage amiin barki borom Touba doole Cheikh Ibrahima métier bii ñu bàyyi ko ñun ñëpp waaw dem teel a jege yàlla ñun ñaanuñu yàlla dee ci lii waaw doon ay milliardaire di ci liggéeyal Sëñ Touba di liggéey Sëñ Tuubaa amiin barki borom Touba kontaan naa de sama xarit bi taay oustaz la quoi oustaz Lama Ndiaye